أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر المسلمين بإتقان الأعمال وحذرهم من التكاسل والإهمال لينالوا أعظم الثواب في الحال والمآل. أحمده سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bi nga xam ne mooy sangu bés yi, di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci jëf ci lu baax mu fulal ñu ko te nangul ñu ko. mbokk yi, xutba bi nga xam ne ci arab lañu ko bind moom lañu bëgg a tekki ci wolof ngir mbokki jullit yi gën cee mën a jariñu. tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaane xiimatul amali fi lislaami wal mujtama, di solo si nga xam ni liggéey am na ko ci lislaam am ko ci société bi. mbokki jullit yi, lislaam de dafa soññee ci liggéey ngir njariñul kenn ba ca njariñul askan wi yépp. liggéey nag mbokk yi fan yi xaw naa sooxe lool ci réew mi. léeg-léeg ñu toog lu man ñetti fan mbaa lu ko ëpp duñu liggéey. te nit ki kat saa boo xam ne toog na ay fan liggéeyut ñàkk na lu bari, waaye réew mi ci boppam saa boo xam ne askan wi toog nañ ay fan liggéeyuñu, réew mi dana ci ñàkke lu bari. kon nag war nañoo gën a góorgóorlu kenn ku ne taxaw temm fexe ba lépp loo xam ne day waral ñu xëy duñu mën a liggéey rek ñu moytandiku ko. liggéey kon lu bari ay ngëneel la, lu am njariñ la, tàmbalee ci dunduk kenn ba ca dunduk société bi yépp insha allah dana feeñ ci biir xutba gi. ñu tàmbalee ko ci tudd yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi yërëm lu ko soob ci mbindeefa mi àddina ak alaxira. di sant yàlla mi nga xam ne moo digal jullit ñi ñu xereñ ci jëf. yàlla dafa digal jullit ñi ñu xereñ bu baax a baax ci liggéey, farlu lool. yàlla wattandikuloo nañu tayeel ci liggéey. yàlla wattandikuloo nañu tànqam lu ab liggéey muy xeeb métier mu dagan, ngir liggéeykat mooy tax ñu mën a am ab yool àddina ak alaxira. ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa taala di seede ne amul benn yàlla boo xam ni jaamu ko dina jariñ, ñàkk koo jaamu ko dina lor pour allah. yàlla de duñu ko bokkaaleeg lenn, duñu ko bokkaaleeg kenn. ñoo ngi seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu sunu borom la, di ndawam lu mu yónni mu yërmande ci mboolem mbindeef yépp. amma ba'd, fa ya ibadallah, inna al bahsa an rizqi al halal tayyib ma'murun bihi shar'a. mbokk yi, liggéey ngir sàkku lu dagan, loo mën a dunde man cee dundal sa njaboot, loolu de sharia moo ko digle. liggéey ngir sàkku am bu teey ngir man cee dundal ci sa njaboot, loolu sharia da cee soññee santaane ko. yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratul mulk aaya 14, aaya 14: huwa alladi ja'ala lakum al-arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqih wa ilayhi an-nushur. nee na yéen jaam ñi, man yàlla dama leen a tàggatal suuf si ngir ngeen di ci dox di fàggu seen wërsëg, ngeen di ci dox di liggéey di faj seeni soxla. na ngeen farlu ci liggéey te rafetal ko te xam ne lu yàgg-yàgg ci man ngeen di dellu si. jële nañ ci Miqdaad ibn Ma'di Karaba radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa akala ahadun taaman xattu xayran min an yaakula min amali yadih. nee na nit ki li muy lekk amut lu ci gën li mu liggéey ci loxoom. mboolem nit ki li muy lekk, mboolem nit ki li muy sol, li ci gën ci moom mooy li mu fàggu ci loxol boppam, li mu liggéey ba am ko. li ñu la sarax baax na, waaye li nga liggéeyee ko gën. li ñu la may baax na, waaye li nga liggéey moo ko gën. jële nañ ca Seydina Daawud alayhi salaam
ñu ne moom kat kaana yakulu min amali yadi moom Daawuda amoon na métier doon liggéey di lekk di ci dundal njabootam di ci dundal ay mbokkam kon yonent yi sax liggéey nañu kon daal mbokk yi xëy yëngal say cër ngir sàkku wërsëg woo xam ni danga ciy mën a dundal ci sa njaboot loolu daal mbir la moo xam ni sariya moo ko santaane sariya gërëm na ko rafetlu na ko santaane na ko in kaana taalibuhu yasluku turuqal mashru'a wa yatajannabu turuqal mamnu'a bu fekkee te ni yoon wi ngay sàkkoo liggéey boobu yoon wu dagan la wu sariya rafetlu waaye waxuñu liggéey rek tax loo gis ni naa ca wut wërsëg déedéet tere nañ la carte tere nañ la jaay yi ñu tere nañ la liggéey bu araam waaye bépp liggéey boo xam ne dagan na nga di ko def fekk la nga ci jublu mooy dundal sa jaboot na la wóor ni li ngay def sariya moo ko digle lislaam soññee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yataharrazuna min kasbi ma fi shubha fadlan ani kasbil haram moom de dafa nekkoon koo xam ne doon nañu dañu doon wattandikuloo saa su nekk ñuy fàggu alal ci anam boo xam ne bu lënt la lu ñu naan dagan na wala daganut sax mu ni bul fàggu ci loolu alal rawatina nag kon lu araam réew mi carte gi bari na lool foo taxaw gis ndaw yi ñu ngi carte réew mi ak yeneen yoo xam ne nit ñaa ngi fàggu alal te fekk anam googu nekkul anam gu dagan kon bu ñu waxee liggéey bi nga xam ne moom la sariya santaane mooy yoon wi nga xam ne yoon wu dagan la jëlee nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ma ba'asa allahu nabiyyan illa raaxal ghanam fa qaala ashaabuhu wa anta fa qaala naam kuntu araaha ala xaraarita li ahli makka yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam amul benn yonent bu yàlla musa yónni lu dul ni daan nga liggéey ba àgg ci di sàmm ay gàtt ngir wut loo dundal sa njaboot bi mu waxee loolu saxaaba ya toogoon ak moom ni ko ba ci yow mi sax liggéey nga ba àgg ci sàmm ay gàtt ngir loo dunde mu ni waaw man mii de ñi ma xam nañu ni liggéey naa fii ci xuri màkka yi di sàmm ay gàtt ñu may natal ak fay ma di ci dundal sama njaboot kon kay liggéey ndakete mbokk yi mënta ñàkk liggéey nag mbokk yi moo nekkoon yoonu yonent yi ak nit ñu baax ñëpp mboolem yonent yi dañu doon ñaq di ci dundal seen ay njaboot ñoom de xamuñu woon xaalis dañu koy lijjanti waaye xaalis dañu koy liggéey dañu xamoon xamuñu woon xaalis dañu koy mbuxum mbaa ñu koy def naka sut noonu ñoom liggéey rek dundal seen njaboot la ñu xamoon mboolem ñi leen doon ci mbaax loolu la ñu xam loolu waral boo demee ci réew mi sax di nga gis tool yu baree bari yoo xam ni ña nga fay fàggoo loo xam ne ab dund la daara ji ci Xelkom rek misaal la ci bari nañ ci réew mi lool foo dem fekk ko fa kon liggéey mooy li ñu donn kon ku xëy yaccaaral banque say loxo di xaar ku la may mbaa ku la sarax te fekk amuloo benn ngant yaa ngay def lu juyoo ak li yonent yi doon def ak nit ñu baax ñooñu sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi wax ca suratul muminuun aaya juróom fukk 50 yaa ayyuha rusulu kullu min at-tayyibati wa amalu saaliha yéen yonent yi mboolem seen dem leen ngeen fàggu ju lu leew man cee dundal seen ay njaboot ngir ngeen mën a jëf lu baax ndax nit ki li muy lekk rek noonu lay jëfee bu dee lekk lu araam rek lay mën a jëf waaye nit ki su fekkee daa farlu nag di tànn li muy lekk di xool ndax lew na ak lewut di góorgóorlu bay lekk lu lew di naan lu lew di sol lu lew di dëkk fu lew kooku yi jaamu yàlla ci anam da koy woyof da koy yomb kon loolu la yonent yi nekkoon ci la nit ñu baax ñëpp nekkoon moom la ñu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom daana liggéey di góorgóorlu bu baax di lekk lim fàggu ci loxoom xam ne détails yu sew sewaan yu baree bari sax yi mën a defal boppam ci këram daaw toog di ko sant soxna mbaa muy toog di ko xaar ci doom waaye da doon góorgóorlu lu mu mën a defal boppam rek mu def ko raxas yu sew sewaan yeeg mu góorgóorlu defal ko boppam du ko sant kenn fóot yu sew sewaan yeeg mu góorgóorlu defal ko dal bu daggee yu sew sewaan yëpp muy góorgóorlu di ko defal boppam ñun nag tey ñëpp mooy suñu royukaay ci ndigalu yàlla waaye da nga gis koo xam ne sax soxnaam si mu takk dafay ne ca waañoo di togg lu ñu war a lekk doomam bi ñu bokk jur ñoom ñaar toog ca pot ba defar ba noppi nga tegale say tànk defoo dara nga di ko demal defar sa doom ji fekk yow mënoon ngaa jóg doxee jéego defar ko loolu lañ doon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam sa daal dagg nga sànni ko ni ko defar sa yére xotte ko nga di sànni ko ni ko ñawal
kaas bi da nga bëgg naan dong nga sànni ko ni ko demal raxasi mbokk yi loolu nañ ci xoolaat suñu bopp jullit dafay góorgóorlu kemtalaay kàttan lu mu mën a defal boppam mu def ko ci loxoom ndax li nga defal sa bopp ci sa loxo loolu moo ëpp tiyaaba loolu moo ëpp ngërëm loolu nga royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom de daana ñawal ay yéreem boppam di dabbu daax ay dalli boppam di defar ay xale di fóotal boppam defar yooyu yëpp te amoon na ñu ko sant waaye xam na ni góorgóorlu sa kemtalaay kàttan ngir liggéey ci sa loxo loolu la suñu borom gërëm loolu la suñu borom digle moom la santaane naka noonu Seydina Daawuda alayhi salaam alladi kaana yaxtarifu alxadaada moom Daawuda alayhi salaam de amoon na métier di nekkoon liggéeyam mooy di liggéey ci wàllu weñ di tëgg man nga ne ab tëgg la woon Daawuda da doon liggéey ci ay weñ ngir fàggu loo xam ni doon na ko yóbbul ay njabootam man cee dundal boppam kon kay yonent yi ñoom ñëpp dañ doon liggéey naka noonu Seydina Nuux alayhi salaam mi nga xam ni bokk na ci juróomi nit ñi gën a tedd ci àdduna bokk ci ulul azmi min ar-rusul alladi kaana ya'malu fi najaara moom Nuux moomu amoon na métier lu nekkoon métier am mooy da doon yatt ay gaal di ca fàggoolum dundal ci ay njabootam man nga ne ministre di liggéey ci wàllu dénk wala bant la woon moom Nuux alayhi salaam naka noonu Seydina Omar radiyallahu anhu alladi yaqul dafay wax ni laa yaqudu ahadukum an talabi rizq wa qad alima anna as-samaa laa tumtiru dhahaban wala fidda Omar nee na radiyallahu anhu bu kenn ci yéen xëy toog fastee loxoom di xaar ñu may ko mbaa ñu sarax ko ku xëy ci yéen na dem yëngadi cëram ngir wut lu mën a amal boppam man cee dundal ay njabootam mu ne na ngeen xam ne nag ba àddina sosoo ba léegi asamaan si musta taw wurus mbaa muy taw xaalis wurus bi xaalis bi yépp ay nit ñoo def ay effort ngir liggéey ko waaye nag mbokk yi xëyuloo gontuwuloo binduwuloo fenn luñ la war fay weeru dee waaye xëy nekk ci taxawaalu rek bopp koñ yi garam place boo toog bañ keru suba nga dem dabi keru ngoon nga ba noppi lu nit sol nga ni bëgg naa koo sol lu nit lekk nga ni bëgg naa koo lekk lu nit naan nga ni bëgg naa koo naan lu nit am nga ni bëgg naa koo am ñaari mbir la yóbbee nit benn dana la puus ci nga wax loo wër ta wax mbaalu yàlla gërëmut ngir am mbaa mu puus la ci nga def loo wër ta def ngir bëgg a dund te loolu jullit bu nekk war na koo daw kon ku ne war na xëy di yëngutu lu mu néew mu dajeeg wërsëg wi nga xam ni moom la ko yàlla bindee te bañ a toog rek faste ay loxoom ixwatal iman inna hadafa al islami wa aradahu fi lhaqiqa fi islahi hadihi al hayat alladi nahyaha mbokk yi objectif l'islam bii ñu nekk diina ji jubluwaayam dëgg-dëgg daal ci nit ñi mooy baaxal suñu dund gi ñu mën a dund ko teey fii ci àdduna waaye baaxal suñu dund gi bu ñu dajeeg suñu borom am ngërëmam kon l'islam loolu tax mu soññee ci liggéey ngir kenn ku nekk bu xëyee am lu ko occupé temps bépp mu am fu mu ko passé am na détails yu bare bari yoo xam ne du ci dugg ndax en général ñi nga xam ne dañoo ne ci koñ bi nga di leen gis saa bu ñu xëy nañu liggéey ba ngoon jotee ñu wàcc doo dégg mukk ñu naan la yor kat garam place yor bi yaa ko wax nangam dégg nañ kat garam place ngoon gi yaa ko wax nangam détails yu seesoon yëpp dañ ci mucc waaye danañ mucc sax di wax lu dëgg ngir am baa ñu mujj di def naka sud noonu di sàcc ak yu mel noonu yëpp lay yóbbu nit ci dignité boobu mooy mu nangoo liggéey ngir fàggu loo xam ne dana ci mën a dund man cee dundal njabootam wa tawfiiril amni wal istiqraar lil mujtama mbokk yi jubluwaayu l'islam dëgg-dëgg objectifu l'islam de moo nekkoon sécurité daj fépp mboolem société bi am sécurité dal am fi bu ñu demee ba tey boo doon jóge sa kër ñëw fii ci jàkka ji rek sa néeg ñi ma woo ko bañ a tëj ngir boo ko tëjul ragal nga ku la doxe ginnaaw jël sa yëf boo doon loo yor rek yaa ngi koy kof-kofal ngir ragal ñu sàcc ko ragal ñu jël ko ba nit ñi àgg nañ ci léegi sax waxuñu sax dañ lay fekk ba ci sa barabu liggéeyukaay di la agressé di jël say alal di dem mooy yi fi xewoon fan yi nga gis ko agressé ay place jël ay matériel ñi jël ay lekk ñi jël ay matériel ñi jël ay nangam loolee de ñi nga xam ni dégg nañ njàngalem l'islam bay xëy am lu ñu occupé di liggéey di daan seen doole lu ñu nekk ca loola doo leen fekk ca loole nag kenn ku nekk da caa war a góorgóorlu nga xam ne lii tax ak dal am sécurité am ci réew mi li ci ëpp solo mooy fexe ba nit ñi kenn ku nekk am lu mu jàpp Sénégal nag fi ngay gisee koo xam ne day xëy suba di gontu ngoon di liggéey sax guddi waaye bu weer dee sax lu mu mën a fayee néegam sax mën na ko bañ a am gis koo xam ne daanaka liggéey dara ci koñ bi nga koy gis guddi ba guddi lay génn wala takusaan ba takusaan lay génn oto yi gën a rafet moo koy dawal kër yi gën a rafet moo ciy dugg naka nangam loolu nag encouragé wu ndaw li nga xam ne dafa bëgg a liggéey gis ko jàng ba yeey ay këyit
yor ay diplôme am mënta fexe ba am xëy gis koo xam da nga koy fekk ci place mu wóor na ni place bi la ko fa teg mooy kan nga xamanteel wala ku la fi yabal waaye du lu mu jàng du lu mu xam du lu mu liggéey loolu nag encouragé wu ndaw li nga xam dafa war a liggéey kon li waral état mooy fexe ba ku jàng ba ami diplôme am xam-xam mu teg la foo liggéey ñi jàngut itam mu formé leen ba ñu am xam-xam mu wutal leen fu ñu liggéey bu ñu defoon loolu sécurité dina am ndax kenn ku nekk dana am lu ko doy soxla ci muy xëy di daal ci kaw nit ñi ngir wut lu mu am kon fala yumkinu an taxuma xayaatun bila xamal li wér te wóor mooy nit ki moom ak dundam mënta teey mënta dal lu dafa am lu muy liggéey ki liggéeyul moom ak dundam mënta dal déedéet liggéeyoo waaye bu tabaski bi ñëwee nga ni bëgg naa mbasee bu seer foo koy jële di nga wax loo wër ta wax mbaa nga def loo wër ta def liggéeyoo tabaski yi ñëw nga ni bëgg naa rey xar reyal ko sama papa mbaa sama yaay te xëyuloo gontuwoo di nga wax loo wër ta def wax mbaa nga def loo wër ta def kon ab julit bu amul benn ngànt dafay góorgóorlu di daan doole di dundee ñaxam bu bëggee solu ca bu bëggee lekk ca bu bëggee naan ca loolu la yonent yi nekkoon te it loolu lañ jàngale mbokk yi l'islam de dafa jàppe liggéey muy aw xeet ci xeetu jihaad fi sabilillah kon liggéey ak ngabbu ngànnaay di xeex ngir l'islam ñoo bokk benn daraja kon liggéey kay lu bari ay ngëneel la ndakete lii firndeel loolu fa xad raa ba'du sahabati sabban xawiyan yusro ila amali fa xaalu law kaana hada fi sabilillah nee na ñenn ci sahaaba yi dañoo mos a romb benn waay muy waxambaana bu am doole di liggéey rek ñu ni waaw aka neexoon waa ji daal lii muy liggéey mu def ko ci yoonu yàlla kii de am na doole lool macha allah bi ñu waxee loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di tontu ci ay kàddoom ni leen laa taqulu hada fa innahu in kaana xaraja yasha ala awlaadi shigaaran fa huwa fi sabilillah ni leen bàyyi leen li ngeen di wax bu leen wax loolu waaye bu leen wax loolu ndax kii ngeen di wax muy daan dooleem ngir wut lu mu dundal ci njabootam su fekkee loolu rek moo nekk yéeneem li muy def ak jihaad ñoo tolloo benn daraja ñoo bokk benn garaat kon kii daan doole ngir am lu mu dundee ci dignité am lu mu dunde ci ngor du war di wax lu dëgg du war di xaar ko may du war di xaar ko sarax du war di tàllal loxo du war di woote ñu di ko bloqué du war di yónnee ay message ñu di ko lire duñ ko tontu di ko ñàkkal fayda ki bañ loolu tax muy liggéey mu ni kooku li muy def ak jihaad ci yoonu yàlla ñooy am ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ni wa in kaana xaraja yas'a ala abawayni shaykhayni kabirayni fa huwa fi sabilillah mu ni leen ba tey waaj yi nga xam ni yéen a ngi wax ak moom su fekkee li ko tax di liggéey mooy dimbali ay wayjuram yi nga xam ne ay mag lañu dafay liggéey ngir teggil ay wayjuram coono dafay liggéey ngir teggil kum mën a teggil coono rek moo tax muy liggéey dafay daan doole ngir dimbalee ay waajuram mu ni leen na ngeen xam ne kii kon li muy def ak jihaad fi sabilillah ñooyam kon doom ji liggéey ngir taxaw ay wayjuram la muy def mook jihaad ci yoonu yàlla ñooyam jihaad nag lu rëy daraja la mu ni wa in kaana xaraje saaxara nafsi yaxifuha foofu fi sabilillah mu ni ba tey waa ji ngeen di yedd daal naan aka neexoon doole mu jeexal ko ci yoonu yàlla su fekkee li ko tax di liggéey mooy fegu liggéey ngir am lu mën a moomal boppam am lu mën a dundale njabootam liggéey ngir bëggut a gis benn soxnaam mu dugg kër diw di ñaan lu mu dépassoo liggéey ngir bëggut a gis ay papaam ñu taxawal ci mbedd mi di tàllal loxo bëgg lu ñu am liggéey ngir sàmm dignitéem kon li muy def mook jihaad ci yoonu yàlla ñooy am kon liggéey ndakete mbokk yi ci jaamu yàlla la bokk mu ni leen nag wa in kaana xaraja riyaan wa mufaaxaratan fa huwa fi sabili shaytaan bu fekkee nag ngóor si ngeen di wax ay la yéwén nag li ko tax di liggéey daal mooy am naa di ko puukarewo di ko ngistale wala ma di wanawu rek moo ko tax di liggéey bëgg ni maa fi ëpp alal maa fi gën a rëy kër maa fi ëpp oto maa fi gën a rëy oto maa fi gën a seer mbubu bu fekkee loolu dong ko tax di liggéey nag na leen wóor ni kii kon mi ngi liggéey mi ngi topp yoonu saytaane kon liggéey baax na waaye na nga tànn ban liggéey ngay def waaye nga liggéey ngir jublu ci sàmm sa dignité sàmm ci sa dignité wayjur ak say njaboot ak bépp mbindeef bu ci yàlla boole ba ci bàyyima yi ba ci njanaaw yi Luqmaanul Hakim dafa doon wax ak doomam ni ko yaa bunayya istaghni bil kasbil halaali anil faqri fa innahu maftaxara ahadun xattu illa asaabahu thalaasu xisaal Luqmaanul Hakim mu ni yow sama doom boo bëggee génn ci ñàkk na nga liggéey boo bëggee génn ci ñàkk daal demal nga liggéey mu ni ko na nga xam nag amul kenn koo xam ne dana ñàkk lu dul ni dana am ñett jikko yi ku ñàkk moom nu mu def am ñett jikko yi mu ni ko ñett jikko yi mooy ban bi ci njëkk mooy riqatun fii diini
ku ñàkk daal dana jafe lool mu sàmm diineem nit dana jàng ba xam ne lii muy wax sax du dëgg waaye ñàkk moo koy yóbbu mu wax ci lu mu wax bàkkaaru ngir am lu mu dunde nit dina jàng ba xam ne lii muy def du dëgg sax waaye ñàkk lu mu lekk moo tax muy def loola ngir bàkkaaru ngir am lu mu dundee loolu nag bu fekkoon ne liggéey dafa am lu mu dundee dana ci mucc kon ku ñàkk ngir mu sàmm diineem bu ko yàlla dimbalut lu jafe la mu ko ñaareel bi ku ñàkk dana am melokaanu wa duxfun fi aqli mooy nit ñi dana doya dal am xelam ku ñàkk daal ku mu jox conseil sax doo ko déglu mais dajeeg waa joo xam ni xëy na mbubam daa woyof rek bu la doon jox conseil sax doo ko déglu da nga naan kii li may xelal bu doon am xel mu am na xel mu toll noonu mu liggéey am dara kenn du déglu am xelam famille bu mu bokk sax bu ñuy réunion def famille bi duñ ko woo ku cay woote di laaj xalaat sax bu mën a jëmale nit fenn kanam doo ko woo ndax ku ñàkk kenn du ko considéré ci dara mu ni boo bëggee génn ci loolu lépp nag ñu xeeb la ci sa biir famille ak ci biir société bi demal nga liggéey mu ni ko ñetteel bi tam mooy bi ci doy waar lool mu ni wa dhahaba muruati nee na ki ñàkk liggéeyut jéemul dara dana ko yóbbu moom mbañum rus dootu ko amati day ñàkk jom sañ naa feccal nit sax ngir lu mu def ci biiram sañ naa tàggal nit ay maamam ngir lu mu def ci biiram sañ naa waxal nit lu dëgg ngir lu mu def ci biiram borom alal yu baree bari fii lu leen neex rek la ñuy dégg buur yu baree bari fii yor ay ndomme tànk man dara lu leen neex rek la ñuy dégg ndax la ñuy def lépp jub na waaye yow yaa ngi bëgg li ci poosam di ko jay di ko wax lu dëgg da ngay dem ba mbañ rus doo ko amati da ngay xëy rek amuloo loo lekk ngay béppe nit ñi téléphone doo leen war da ngay béppe ñu war a nga ne aman kat sama kër nangam ñu di la rejeté ngay vocal nit ñi téléphone di saraxu ak di ñaan ñu lay bañ ñu lii say vocal duñ la tontu mbaa ñu lay dugal liste noire di la bloqué yooyu yëpp nag da ngay dem ba mbañ rus doo ko amati kon nit bu bëggee génn ci yooyu yëpp na liggéey daan dooleem lu ko yàlla wërsëgale mu dundal ci ay njabootam mu ne ko wa ansam min asi salasa li gën a garaaw sax ci ñett yi ma la limal yow sama doom boo liggéey dana la dal mooy istixfaafu naasi bi mooy nit ñi danañ la doya dal danañ la xeeb kenn du la considéré ci dara famille boo bokk duñu la fa tudde doom duñu la fa bàyyere doom famille boo bokk duñu la fa sant dara kenn du la boole ci seen bopp moom ndax liggéeyoo amuloo dara tekkiwuloo dara lañ lay jàppe rek mu ne ko boo bëggee génn ci nit ñi di la xeeb di la doya dal nag na nga ñaqi ndax liggéey kat taxuta am waaye sabab su am la na nga dem ñaqi lu yàlla dogal ci yow nga xam loolu la yàlla jox moo gën ngay dox di tàllal loxo dox di ñaanaatu dox di comaatu ci nit ñi loolu lépp nit ki mën na ci bañ yóbbu boppam ibnu mas'udin radiyallahu anhu dafay wax ni man de bëgguma gis waa ji nga xam ni dafa xëy rek faste ay loxoom yënguwul ci dara lu ko mën a jariñ fii ci àdduna wala lu ko mën a jariñ alaxira nit ki bu xëyee ñaari mbir la mën a def benn mu dem liggéeyi ngir defar àddinaam wala mu dem liggéeyi ngir defar alaxiraam diggam ak boromam waaye xëy faste say loxo rek tegale say tànk te jàpp ne sa àdduna dina baax sa alaxira dina baax ku ko ci def yaa ngi ndax sa bopp ku ko ci def weer dina dee ña bindu woon kenn ku ne jaar ci ruq jël aslafam dem yow nga xëy di wàññi poto ñu naan la dépasse bi fii facture bi fii xaram tabaski bi fii jasneer bi fii ngay wër di wàññi ay poto loolu nag nit mën na cee bañ a yóbbu boppam Omar radiyallahu anhu moom dafa doon wax naan man de barab bi nga xam ne ci laa bëgg bu dee doon ñëw fekk ma fa barab bi ma gën a bëgg bu malakul mawti doon jël sama ruu fekk ma fa mooy barab bi may liggéeyee fi ma takkee samay dàll ba mu dëgër di liggéey bu ma sañoon bu ma dee di dab foofu la may fekk waxut jàkka ji de waxut kaamil ba de waxut yooyu yëpp lam jiital mooy liggéey ndax liggéey mooy tax nga mën a ne ci jàkka ji sa xel tranquille waaye su fekkee bàyyi woo ca kër ga dara wala da nga war a yóbbu ca kër ga amuloo ko boo ñëwee ci jàkka ji di jullit sa xel mépp yaa ngi naan bu ma àggee tey nu may régler sama problème wala bu ma àggee tabaski bi nu may def nangam sa xel du tranquille doo mën a def lu ñu nangu mu ni kon li ma gënal daal mooy bu ma demee bay dee sax ñu fekk ma takk samay dàll nekkoon di jënd mbaa di jaay mbaa di liggéey ñi de xamoon nañ lan mooy importance su liggéey imam ahmad de dañ koo laajoon ni ko waa yow ahmad nan nga gisee waa ji nga xam ni dafa xëy toog ci këram mbaa mu xëy yendu ci ca jàkka ja di naafila rek di jàng alquran di wër toog ci biir jàkka ji rek mu ni waaw waajooju def loolu lépp ba noppi nag ni man liggéeyu ma dara waaye damay xaar wër am wërsëg liggéeyu ma dara xëy naa daal ñëw ci jàkka ji toog am na ndaw yoo xam ne mbokk yi dañuy xëy dem ci jàkka yi toog jëmale ngoon ndaw yoo xam ne dañuy xëy yor kurus jëmale ngoon ndaw yoo xam ne dañuy xëy yor ab téere jëmale ngoon loolu lépp baax na waaye liggéey wecc saw ñaq wut loo dunde moo koy jiitu biñu laajee ahmad loolu ni ko kooku loo gisee mbiram mu ni hada rajula jahila al ilm mu ni kooku daal mooy ngóor si nga xam ne dafa réere dëgg-dëgg xam-xam ki réere xam-xam daal mooy ki xëy yendu ci jàkka ji xëy
yendu ci téere bi xëy yendu ci kurus gi te defu ko ngir liggéeyam waaye da koo def rek ngir moom bañ a sonn rek bañ a ñaq bañ a bokkut ak ñii liggéey ci téere ñi jàngale waxuñu leen bokkut ak ñii liggéey ci biir jàkka ji ñooñu waxuñu waaye ki koy def nga xam ni moom diggéey su ko ci ko fay te mu toll ci yor njaboot te mu toll ci nangam te li gën a garaaw mooy léegi ay ndaw rek a koy def ndaw doo gis mu ngi yor kurus di xëcc ci lu dul jeex rek yor téere di jàng lu dul jeex rek yor ne ci jàkka ji toog wutuñu liggéey te toll ci taxaw takk soxna toll ci takk ngénte ay doom toll ci taxaw say waajur loolu mbokk yi kuréel a xam-xam rek a koy def kuréelul xam-xam bu xëyee day liggéey ba noppi doog ci teg jaamu yàlla te ñoom ñaar sax benn lañu mu ni waaw ki def loolu ndax déggul la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ba muy nett li mbirum picc ma yonente bi daf doon wax ni taxdu ximaasan wa taruuhu bitaana mu ni daal picc bu xëyee de day xiif ab biiram dafay rës waaye bu yëlebee ay laafam dem tukki dem xëy lekki bu gont see di ñibbi si biiram dafay fees dell ba mu jox ay njabootam kon picc sax njanaaw sax day xëy liggéeyi comme njanaaw ay def loolu ak astara ak nit moo xam ne am nay xelam yàlla jox koy cër yoo xam dara sikku ci mu ni loolu ko ànd ak xelam sax waru koy def kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak i sahabaam ñoom dañ doon liggéey ci géej gi di liggéey ci jéeri ji ngir sàkk luñ dundal seen ay njaboot abu xilaaba dafa doon wax naan benn waay mu ni ko li an araka tatrubu ma'ashaka ahabbu ilayya min an araka fi zawati masjid mu ni waa ji daal man de saa bu ma xëyee ma di la gis nga ne ci sa barabu liggéeyukaay di fàgguloo dundal ci sa njaboot ci laa lay gën a naw fuuf may def saa bu ma xëyee rek gis la ci jàkka ji nga naan da ngay wërd nga naan da ngay julli nga naan da ngay jàng loolu du ma la ci naw li ma lay nawee mooy nga xëy ndaw nga dem wutiloo dundal ci sa njaboot mbokk yi nettali nañu ñu ni Seydina Isa alayhi salaam bokk na ci juróomi nit ñi gën a tedd ci nit ñi raa rajulun fa xaala ma tasnawu xaala ata'abbudu xaala man ya'uduka xaala axi xaala axuka a'abbudu ilayka Isa dafa fekk benn waay mu toog mu ni ko yow mi le ana lan ngay def fii mu ni ko man damay jaamu yàlla mu ni ko yow mi toog fii ni da ngay jaamu yàlla ana ci kan nga aju kan moo lay dundal mu ni man de sama benn mbokk moo may dundal mu ni ko da nga xam ne sa mbokk moomu lay dundal moo la dàq jaamu yàlla kon yow mi toog fii naan da ngay julli da ngay def nanga ki fexe ba ngay am loo def ci sa biir di fexe ba rafle woo nga am loo sol di fexe nga am loo lekk am loo naan kooka moo la dàq jaamu yàlla kon lekkee bu ñu ko génne ci jaamu yàlla kon ndaw moom li ko war mooy saa bu xëyee takki dàllam liggéey yi loolu mooy dëgg mbokk yi bu ñu settantelee lenn ci aaya alquran yi dañuy gis ni yàlla di lëkkalee mooy di dajalee liggéey ak jaamu yàlla ñoom ñaar benn lañu bu liggéey demee jaamu yàlla dem bu jaamu yàlla demee liggéey dem ñoom ñaar benn lañu kon olof juumut bi mu nee liggéey ci jaamu yàlla la bokk na ca loolu li yàlla wax ca suratul ankabut aaya 17 fabtagu inda allahi rizqa wa'buduhu washkuru lah ilayhi turja'un mu ni na ngeen di sàkku seen wërsëg ca yàlla te ngeen di ko jaamu da ngeen di sant yàlla te yëg ni ci moom ngeen di dellu ndax kat falladi yarzuquhu huwa allazi yu'bad kii wërsëgale kooku la ñuy jaamu kii wërsëgale kenn képp la mooy yàlla ki ñu jaamu képp la mooy yàlla kon booy liggéey ngir wut wërsëg yaa ngi jaamu yàlla waaye booy jaamu yàlla yaa ngi jaamu yàlla kon ñoom ñaar ñooy ànd benn lañ lii nag mbokk yi dañ cee war a dégg ni réew mi fan yi fitna ji nga xam ni xew na fi metti na lool adduna bi yëpp ñu ngi koy coow Sénégal li ñu doon wax mooy réewu teranga la réewu teranga boo xam ni ñu ngi lakk ñu ngi taal ñu ngi rey deret di tuuru ay liggéey di yàqu ay nit di faatu ay nit di am fitna ñu toog ay fan duñu liggéey fan yooyu ñu toog liggéeyuñu góorgóorlu bi nga xam ne da doon daw dépasse bis par bis am na ñoo xam ne bu ñu xëyee tey jii bu ñu wàccee la ñu for moom la ñuy dépassé suba nga xam ne bu ñu toogee tey liggéeyuñu rek moom suba duñu xalaatuñu fenn dépasse ak góorgóorlu yooyu nag su fekkee yàq nañ seen liggéey ba ñu toog ay fan liggéeyu loolu dana metti lool rawatina ci réew mi fi ñu toll dama wax ne heure bi ñaari mbir de moo waroon a am bu dee coowul politique la heure bi li waroon a xew ñu ni juróom-ñetti weer moo des ci élection yi mbaa lu ko yées li waroon xew rek mooy ñu xàmmee sax kii mooy candidat ak kii lii mooy programme am lii mooy programme waaye tolluñu loolu fi mu ne kenn mën laa wax kan mooy candidat ak kurut candidat ñii dañ ñu waruñoo bokk ñii naan ñu ne ci problème bu kenn xamul fii ñu toll tey tabaski bi li ci des matatul weer ñu waroon a imaam yi waroon wax sax ak nit ñi xar man moo baax a tabaski yi mooy charte yi tànk bi fii lay jëm bët bi fii lay jëm nangam waaye yëpp sax te lu ñu ko wax koo dégg rek mi naan jàmm borom kër yi waroon lijjanti sax nu ñu def ba yeew xaru tabaski ak ni jamono jafee
waaye fii boo génnee doo gis benn xar sax bu ñu yeew kenn waxul waxu tabaski politique Sonko Macky Sall Adji Sarr nangam rek yooyu rek ngay dégg muy di ay détails ci dëkk bi yooyu nag yàqal nañu lu bare loo xam ne wax naa ko fii waxati ko ma wax ne yooyu mbir mu mat a gàttal la ndax mbir la moo xam ne li mu ñu yàqal ëpp na ba noppi ay bakkan yi fi dee te yàlla wax ni ku rey benn bakkan te tey ko sawara nga jëm saa bu yëngutu amee rek manifestation am rek ñu ni fukki nit dee nañ fukki nit ak nangam dee nañ ñett nit dee nañ ñeent nit dee nañ bala ngay wax alal ju yàqu da nga wax benn bakkan alal Sénégal yépp mu yàqu moo gën benn bakkan tuur bakkan amul lu koy wecc alal moom lu mu bari boo ko ñàkkee bu yàlla dogalee ne di nga ko amaat mën koo liggéey am ko waaye bakkan ki ko ñàkk dee tëdd ci armée yi kooku fan lay jógee jëleeti lu mu am te li ci gën a metti mooy ay ndaw képp lañu kon mbokk yi nañu moytu fitna ndax fitna baaxul wala dafa wax ne ay du yem ci bopp borom yaakaar naa amul benn sénégalais bu yëgut jafe-jafe bu jógee ci fitna bii di nga xëy taal sa connexion bëgg a connecté bëgg a dox see soxla mënoo ko def di nga xëy yëkkati sa téléphone bëgg a woote mënoo ko def di dund ay jafe-jafe ak i métti yoo xam daal ni réew mi sëngéem na ku ci am kàddu nag war na koo yëkkati ngir réew moomu daal ku ci am ñaan war koo wax ngir réew moomu daal te bépp situation boo xam ne day tax ñu xëy duñu mën a liggéey kenn ku nekk ci ñun na jël ay responsabilités jëm koo wattandiku bu mu ko wax luy tax réew mi tàkk bu mu ko wax luy tax réew mi yàqu bu mu ko def te xam ne jàmm ci la lépp xaj bala ngay wax lenn day fekk nga am jàmm Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne jàmm de xamut lu ko gën fii xamut lu ko gën fa nu jàmm yàlla nañu ko yàlla boole defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu